waaleykum salaam. waaw kay mbokk mi dafay laaj nag ci almusabaatul ashra gi mu fi doon laaj ci laaj jële jàll mooy laaj ba xam ndax wér boobu sañ na koo jël noonu rek jekkee rek jël ko di ko werdu wala ndax faaw da ciy am li ñuy wax isnul xaas dem ci ni mu jox ko boo ci def baax na waaye nag boo mënee xam nit koo xam ne am na ci ndigal moom mu mën la ko cee jox nga di ko werdu ci lañ ko jege na yaakaar barke waaye yi ci ñëw yëpp yu sax la. kon bu ko nit ki jëfandikoo rek en tant que jullit day mel lislaam da koo sant ci alxuraan ndax yàlla digalu jàng alxuraan digal nañu ñu koy tuubal di ko jéggul digal nañu ñu jullit ci yonent sallam digal nañu di ko sàbbaal digal nañu ñu di ko ñaan te werdoo yooyu rek moo ci ne ay ñaan alxuraan ay sàbbaal yàlla ay jéggulu yàlla ay jullit ci yonent bi yu mel noonu rek moo ci nekk te yëpp yàlla digal nañu ko dañuy wax ne ak isnul xaam mooy digal li ñëpp bokk ñaan yàlla ñu ko sant isnul xaas na mooy li nga xam ne nit ki jaar na ca loola fenn ba am ca xëy na beneen jëflante bu spécial diggam ak boromam diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku bu la ci joxee ndigal ci lay gën a kii waaye saa yoo ko jëfandikoo ak noo ko jëfandikoo rek loola mën naa ne mais yow rek war nga ko mën a jël sa bopp ci noonu di ko jëfandikoo sellal ko di dëgër ci mooy ci way ci sellal sa pës yow te farlu ci ba xëy xa am ci sa ndigal sa yoon spécial boo xam ne mën nga ci def la joxe ndigal kon loolu it lu ma ta bàyyi xel la wala taala alhamdulilah.